أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki téléspectateur Zahra TV ñoo ngi leen di nuyuwaat baax a baax di am mbégte ak contentement ci topp gi nga xam ni moom ngeen ñuy topp di ñaan yàlla koor gi nga xamante ne bi nii dugg nañ ci yàlla nañ ko eggale ak jàmm ba dugg ci korite gi ci jàmm ci barki alquran kenn bañ fee manqué rawatina yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp tey nag dañoo ñëwaat ci jotaay koor gi nga xam ni ma ci ànd ak Ahmed Ndack ma ci gunge ñi ciy waxtaan ci ay thèmes yu am solo xam naa dama koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoo ak téléspectateurs yi bu ko defee ñu doog a dugg ci waxtaan bi. waaw baada auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. waaw Assane comme ni nga ko waxee rek tey mooy suñ juróom-benneelu jotaay ci weeru koor gi fas yéene dikkaat ci beneen thème comme niñ ko daan niñ ko démarré rek léegi di la sant di la gërëm tey jaajëfal mbokk téléspectateur Az-Zahra TV. macha allah nuyoo bi am na solo kontaan nañ bu baax a baax ci teew gi comme ni nga ko waxee rek mu nekk suñ juróom-benneelu waxtaan ñu war cee waxtaan ab jullit nan la war a mel. ab jullit la moo war a nekk ay melokaanal xam naa dina bari rek waaye nga indi ci yenn yi. waaw jullit ni muy mel bari na ci ay jikkoy rafet waaye benn rek lañ ciy jël te mooy jullit warut a ñàkk courage jullit warut a ñàkk yaakaar ci boppam jullit dafa war a doon koo xamante ne ku dëgër lay doon koo xamante ne si ni lu métti moom benn gëm-gëm lay am te mooy lépp yàlla la. jullit ci boppam da nga war a dox toujours ci di wut dox loo xamante ne si nii daf lay jural nga am cofeelu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci sa bopp. da nga war a doon koo xamante ne sa ngëm yàlla dafa war a dëgër këcc. da nga war a doon koo xamante ne si nii ku am courage ngay doon dara du la découragé loo moo xam lu neex la moo xam lu naqari la moo même bu fekkee lu neex li sax dafa doon loo xam ne islam da koo tere da ngay am courage ba doo ci dugg bu dee loo xamante ne si sax neexu la. parce que yàlla day wax ne wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum léeg-léeg ngeen di si bañ dara ci seen bopp te fekk moo gën ci yéen li nga xam ne moom moo nekk si kanam donte bëggoo ko waaye nga dugg ci affronté ko zéro ko parce que lii mooy li nga xamante ne moom la yàlla dogal jullit nii lay mel. li nga xamante ne moom ngay lekk di ko naan nga lekk ko di ko naan ngir lan mën a am kattan pour jaamu yàlla booy tëdd di nelaw ngay nelaw ngir lan boo yeewoo sa yaram mën a feex ba booy jaamu yàlla doo gaaw a sonn doo gaaw a taayam lépp looy def rek nga lal ko ci lenn te mooy ut ngërëmal yàlla subhanahu wa taala boo demee ci saxiixul Buxaari hadis numéro 2722 imam Muslim day nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana bari lu muy ñaan naan allahumma inni a'udhu bika min al ajzi wal kasal yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci découragé wu ak taayal ñaar yi nii ku ko nekkee adduna bi amoo fi place bi si njëkk mooy taayal ñaareel mooy iñaan ku taayal daraam du dox daraam du jag te loo ko dénk nam ca war a taxawee du ko taxawee keneen ki mooy ku xam te dafa iñaan ku iñaan du dem du nangu kenn dem ku iñaan daraam du baax moom du góorgóorlu ci boppam ba léppam jag te du bàyyi kenn mu dem kon ñaan ñi amuñu place ci àdduna bi te ab jullit da koy moytu. macha allah leer na naa ndax découragé comme ni nga ko waxee sànq yaakaar naa yaa ngi koy junj ndax découragé bokk na ci li nga xam ni jikko julle bu ñu nee découragé nag ci sa wàllum projet àdduna ci sa wàllum mbir yi nga xam yaa ngi ci nekk ndax boo ci duggee en tant que jullit bu doxul rek da ngaa war a découragé wala daa am leneen loo xamante ne bi nii war nga koo xalaat wala di découragé. jullit lépp loo dugg loolu demeewul comme ni nga ko bëggee xamal ne loolu daa gënul ci yow yàlla suñu borom remplacé na la ko lu ko gën. bari waa na kuy ñaan yàlla dara ba xëy génn àdduna amu ko yàlla nangul na ko ñaanam lam ko ñaan da koo dencal bu yomul xiyaamee mu doon laisser passer aljannaam nit dina ñëw yomul xiyaam yàlla ni ko diw yaa ma doon ñaan nangam mu ne ko waaw ñaan naa la ko kay ba xëy sangoo suuf yàlla ni ko nanguloon naa la ko waaye damaa xam ne bu ma la ko joxee ci àdduna mën na laa jural sa yoonu safara moo tax la nga ma doon ñaan ma nga nee yàlla won ko mu doon ay montagne tiyaa ba bëri lool mu ne yàlla ak neexoon la ma doon ñaan yëpp nga neccal ma ko ba tey loolu xewal moom waaw rubba xayrin lam yatika takunu sharran law ataka
bari waa na yiw loo maam lu baax loo gis ci àdduna loo xamante ni si nii amoo ko balaa ngaa dee bu la ko yàlla joxoon mën nga caa jaare loolu noonu doon to yoonu safara moo tax la ñaan yàlla mayu la ko rek dañ ko war a sant yàlla daal da nga ko war a sant yàlla te xam ni lii am na leneen lu ko gën loo xamante ni si nii yàlla moom la programme te yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wax ni doomu aadama ci jullit lépp lu la dal moo xam lu neex la bu dee lu neex la mooy loo xam ne day seddal say xol day seddal sa xol lépp loo xam ne daf lay dal di seddal sa xol xamal ni loolu ci yàlla la jóge boo ci sante yàlla suñu borom yokkal la ci say daraja bind la ci ay tiyaaba bu fekkee nag la la dal maanaam neexu la nga muñ ko te yàlla rek tax suñu borom bind la tiyaaba ci muñ guñ ko muñ boo santee mu bind tiyaaba boo muñee mu bind tiyaaba kon mu neex mu naqari benn bénéfice nga ciy am damay ngërëmal yàlla. macha allah am na solo leer nañ kon daal li ñaan yàlla mu def ñu dëgg-dëgg ay jullit. waaw incha allah ñu ngi lay bàyyi nga tàggoo ak téléspectateurs yi. ñu leen jox dig daje kon bu beneen yoon. ñu lay delloo kàddu kon asalaamaaleykum. macha allah am nañ mbégte ak contentement mu nekkoon waxtaan wi nga xam ni amaloon nañ ko tey nga xam ni moo nekkoon jullit melokaanam da cee bokk mu nekk koo xam dafa war a dëgër am constance di ñaan yàlla rek kàddu yi fekk leen ci jàmm ñu jëfe ko ak jàmm di leen jox dig daje yéen téléspectateurs yi ba beneen jotaayu koor jërë ngeen jëf. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees